bismillah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah. mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ñaanal jàmm ci feebar bi nga xamante ni moom mooy feebaru corona. di ñaanal yàlla àdduna bi yépp yàlla suñ borom aar leen ci te jeexal ko ci jàmm insha allahu rabbi. di ñëw ak yéen tey ci benn sujet bu am solo boo xamante ni wax dëgg yàlla ñu bare bari xëye nañ ko tey. waaw kenn umpalewul ne ñun Sénégal démb la ndogal bi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ci wàllu état d'urgence muy xaalatu tawaari ak i tamit couvre-feu bi nga xamante ni état jël na ko ñu commencé ko démb ci 20h. situation bi nga xamante ni ñu bari ci ñun yeewoo nañ ko gis ko ci vidéo yi ci WhatsApp yi ci stat yi ci vraiment ci Instagram yi fépp ñu dugal ko fa muy vidéo violation yu ñaaw yoo xamante ni wax dëgg yàlla rafetul. d'ailleurs di ñaaw comportement sénégalais yi nga xamante ni tënkuwuñu ci ndogal bi nga xam ne njiitu réew mi génne na ko dañuy ñaawlu loolu ndax tamit yoon loi moom kenn ku nekk ci ñun daf ko war a wàccoo. waaw waaye tamit dañoo nekk tamit ci dëkku démocratie dëkku yoon te Sénégal dëkku yoon la dëkk la boo xamante ni wax dëgg yàlla dëkku yoon la mais li nga xamante ni gis nañ ko démb ci vraiment police yi ni ñu def ni ñu def ñenn ñi nga xam ne génn nañ ci wàllu yoon démb vraiment génn nañ nekk ci mbedd bi loolu lu ñaaw la rafetul sax ci dëkk bu mel ni Sénégal. ndax tamit ñun dëkku démocratie lañ tey tamit dëkku yoon lañu te yaakaar naa dëkku yoon bu amee ñu wàcc ci yoon dañ leen war a teg ci yoon waaye ki nga xamante ni moom moo war a tegaate ci yoon bu wàccee yoon loolu moom wax dëgg yàlla désordre lay indi c'est la désordre total démb ñun ñu koy ñaawlu en tant que citoyen di ko ñaawlu ba fu ñaawlu yem wax dëgg yàlla ndax jekkul rafetul àdduna bi sax di ko gis ci Sénégal niñ ko xamee ci wàllu civilisation ak wàllu démocratie fi mu toll ak fi jamono toll jàpp ay nit vraiment di dóor nit lu mu mun di def tey dëgër bopp bi comprendre nañ ko ñépp la. boo demee France tey ñu ngi def état d'urgence dañuy def couvre-feu yeneen dëkk mais teewul nañ am ñu jàpp ci biti yaani yoon bu fekkee dafa teg ay loi koo xamante ni def na lii moo ko ci war a fekk képp ku ko def rek nañ àgg ak yow ci loolu am na ay daan yaakaar naa 20 000 francs su ma juumul ba 500 000. am na tamit lu ko jege ci 2 mois de prison ba 3 mois jàpp 2 ans ça dépend nañ teg nit yi ci yoon waaye bu ñu leen dóor loolu jaaduwul kenn warul dóor ci jamono bi jamono passé na foofu nit yi léegi wératuñu. ñaareel bi mooy doomu aadama dafa sell doomu aadama dafa foor suñu borom nee na li ma bind lépp doomu aadama moo ma ci gënal ndax yàlla suñu borom bi muy wax naan inni jaa'ilun fil ardi xalifa dafa ne damaa bëgg a wutal suuf bi xalifa. malaaka yi ne ko atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak suñ borom mu ne leen inni aalamu ma la taalamun malaaka yi dañ ko ne xanaa da ngay wàcc ci kaw suuf koo xamante ni bu ñëwee day tuur deret di tooñ di def lu ko neex te ñun ñu ngi nekk fi di la sabal guddeeg bëccëg suñ borom ne malaaka yi xam naa lu ngeen xamul kon yàlla suñ borom moom moo bind doomu aadama moom moo xam li tax mu bind ko moom moo xam lu tax mu def ko kilifa ci kaw suuf. ba pare yàlla suñu borom subhanahu wa taala wa laqad karramna bani aadam wa laqad karramna bani aadam man yàlla man maa teral doomu aadama nag képp koo xamante ni wax dëgg yàlla ku tedd nga da nga koy teral ndax doomu aadama yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko teral yëkkati ko mu féeti kaw lépp lu mu bind. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñu ci xadis bu wér mu ne alxalqu kulluhum iyaalullah ahabuhum ila allahi anfaauhum li iyaalihi mbindaa foon yépp njabootu suñu borom lañu. njabootu suñu borom bi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne moom moo ci gënal suñu borom mooy ki nga xam ne moo gën a ëppal njëriñ njabootam bi ci boppam muy doomu aadama yi. kon yàlla suñu borom daf ñu bind ci kaw suuf bi pour ñuy defar pour ñu yërëmante suñu biir te waaye tamit yàlla suñ borom moom moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp waaye lu mu am yërmande teg na ay loi yoo xam ne ku def lii nañ ko def lii ku def lii nañ ko def lii ñun tamit ci suñu dund ñu def suñu ay loi bopp
kon loi yooyu nga xam ne moom la ñu teg wax dëgg yàlla bu ma sañoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a sàmm duñ ko wàccoo wax dëgg yàlla ñaaw na trop li nga xamante ne gis nañ ko démb ci Sénégal yépp ci mbedd yi dàqante bi dóor vraiment jekkul rafetul pour man lu ñaaw la te yaakaar naa wax dëgg yàlla loolu moom police dina ci jël disposition yi mu ci war a jël ba loolu moom mu dellu ginnaaw ba dootul amati ndax tam wax dëgg yàlla population Sénégal war na passé fii war na romb fii bu yàgg wax dëgg yàlla lii moom dafa nekkoon loo xam ne naqari nañu trop gis nañ ko démb neexuñu ndax tamit ñi nga xam ne génn nañ def nañ lu war a def waaye tamit police yi leen jàpp di leen dóor defuñu lu ñu war a def dafa ñaaw dëkk bu nekkee dëkku loi kenn du fajal sa bopp te loolu fajal sa bopp la ndax wax dëgg yàlla fajal sa bopp mënut a passé loolu ñu ngi gën a sensibiliser ñëpp wax dëgg yàlla ci ñu respecter loi yi nga xam ne moom la njiit yi tëral ci période bii nga xamante ne guerre la vraiment état d'urgence beeg couvre-feu bi na ko ñëpp respecté ñëpp toog seen kër ñu gën a bàyyi xel ci wàllu cet gi gën a bàyyi moytu jaxasoo beeg yooyu ngir yàlla suñu borom aar ñu ci feebaru corona bii nga xamante ni mu ngi lëmbee àdduna bi yëpp. yàlla na yàlla sàmm Sénégal sàmm mbooleem doomu aadama yi ci kaw suuf bi yëpp ci feebar bi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.